kaddu yi du gudd, kaddu ku woote la d'abord wax ni ñi ma jiitu waxee. Le 14 woote nañu rassemblement bu yeewi askan wi. Lañ ca bëgg nag du méga meeting, ndax dañoo tuddoon méga meeting daat ci def benn Kër Massar mu mel ni dafa xaw a yëngal yuuru gaa yi. Boobu ba léegi ñuy daw ne ñoom it dañuy def ay méga meeting. Xam naa liñ ci def ci ay million wala ay milliards war naa bëri, ndax koo xam ne mënoo woo nit ba mu jëw ci coobareem lu dul faw rek nga génne xaalis bu bëri pour xale yi doon ut paasu Mbacke ñëw uyu si la. Ñu ne nag léegi bàyyi nañu ne nag méga meeting, ñun giga meeting lañu bëgg a def. Moo tax ñu ciy woo sénégalais yépp nag, à commencer suñuy partisans ñun ñi ñëpp, kenn ku ne ci sa parti politique, suñuy sympathisants, waaye bépp sénégalais boo xam ne situation réew mi jaaxal na la, dama gëm ni mooy daanaka sénégalais yépp, ñu daje fa ci li ñu tuddee giga meeting. Ndax aw askan mooy fajal boppam mbeju kanamam, aw askan mooy jël destin am en main, aw askan mooy wan boppam waaye won adduna bi ni am na dignité, am na maturité, waaye am na détermination ba li nga xam ne constitution am jox na ko muy souveraineté mu mun koo exprimer. Te loolu dafa am nuñ ko ci wonee mooy ñaare nit ñi wootewu ñu dañuy dem defi coup d'état pour daaneel ki fi ne, wootewuñu guerre civile, waaye constitution ci boppam moo ne ku am lu la neexul am nga sañ-sañu wone ko, te bokk na ci niñ koy wonee mooy dajaloo fenn. Nu daje bi gën a yaatoo rek muy gën a doon mandarga ci ñi jor ñëw mi waaye ci àdduna yépp, ndax àdduna dañuy suivre. Keroog meeting Kër Massar bi àdduna yépp a ko suivre, télévision àdduna yépp a ko wone. Ñëpp xam ni sénégalais yi nag la ci ëpp bokk gëm nañ ni lii échantillon rek la ci, waaye d' accorduñu ak nii Macky Sall yore réew mi. Moo tax bu ñuy woote dafa am solo. Léeg-léeg nga woote mu am sénégalais yoo xam ne ànd nañoo ak yow sax mais dañ koy neenal, ndax jàpp nañ ni garaawut toog fi ñu toog naan seen ataaya wala nekk ci yeneen. Loolu dooleel Macky Sall la waaye wàññi doole opposition bi la. Yàgg naa wax ni bis bu ñu dajalee 500,000 personnes ñu dajalee fii lancé Macky Sall message bu leer nañ, gëm naa ni lu mu doon def lu mu sañoon benn dina ko xoolaat ci genn wàll. Moo tax ñu ne daje boobu dafa am solo. Giga meeting la ñu bëgg boo xam ne képp koo xam ne la ñuy wax ñun bokk naag li nga gëm na nga fexe ba yeewi ko ci bés boobu ñu daje. Ñaareel bi mooy ëllëg sa le 15 am na ay marches yoo xam ne dinañ ko organiser ci l' ensemble du territoire national muy Sénégal wërgël këpp. Déposé nañu ci 46 départements yi daanaka. Marche la yoo xam ne yu ñu fas yéene organiser la pour dénoncer li nga xam ne moo am ci réew mi. Ba ci njëkk mooy ñu jàpp te tegul ci yoon, te ku jàpp ni acteur politique kese la wala passif kese la nax nga sa bopp, ndax saa su ne ñu jàpp fi ab journaliste wala ab ku bokk ci société civile bi wala keneen ak keneen. Ñaareel bi waral marche yooyu mooy justice bi nga xam ne ñu ngi koy instrumentaliser di ko fooye ngir rek di ko jublu ci régler ay compte ñi nga xam ne bokkuñu kaddu ak Macky Sall, loolu dakk fi. Ñaar yi nag ma wax ala kulli xaal dañ koy amal. Meeting bi dinañ ko amal incha allah. Rawatina nag marche yi
parce que Macky Sall momul rew mi de mom sa su bugué jog dem du ñaan autorisation nuko neex mu dem fuko neex mu dem su dajalé ay nitam wax politique bëgg gëm lo nit ñi turi tourner économique moko taxa jog tourner économique lan mo ci dajalé ay nit séju nan le lima ñak séju metti na mak liggéeyu len lolu ban rapport la mak tourner économique ay nitam chaque jour ñu def meeting fi ci bir Dakar ak ci bir rew mi ba paré né opposition nak na leen teunk ba kenn def meeting lolu jeex na fi bu soobé yalla le 15 bëgg na ko bañ na ko dans les 46 départements du Sénégal dina am manifestation sans avec ou sans autorisation mako mu leer te man mi ma joxe ndigal en tout cas ku bok ci man deg ma man ma joxe ndigal buñ len joxe autorisation marché len buñ len ko joxul marché len bu ñame ku ñu jël ci nañ ma jël ci parce que ci suñu constitution lañu bind ni nit ñi am nañu droit rassembler ou manifester ou marche ken demandé autorisation da ngay yeglu interdiction bi exception la té dañ ko wara motiver mais chaque jour ñu né trouble à l'ordre public mais yiñu manifester yiñu autoriser dafa mussa am trouble à l'ordre public fan ngeen mussa gis manifestation bu ñu autoriser ñu jégé ci ñu né nit ñi xex nañu wala toj nañu auto wala li sa yu amé rek interdiction moko andi kon ñu autoriser Macky Sall lay waxal Macky Sall ci bopam lay waxal ndax préfet yi ay suqu lañu sous préfet ay suqu lañu ñuy sant ñu def Macky Sall lay waxal autoriser nga autoriser wo bu soobe yalla marche dina am dans les 46 départements du Sénégal Macky Sall dotuñu ko may dara jeexna 12 mois yi di ñew lu ko mbir mi jaral nañu ko parce que nak yenn yi ñak ful la kon ñuy wo sénégalais yépp ci rassemblement 14 bi yewi askan wi way di len wo ñom ñépp ñu genn massivement ci marche 14 yi rawatina nak marche 15 bi rawatina nak ndaw ñi toujours ma delu ci waxtaan ak yeen ndax yeen lañu bëgg hypothéquer sen avenir Macky Sall lan la fi def ci réew mi nañ mako wax nenañu Macky Sall dafa am bilan ban bilan la am réew mi am na ay usine réew mi mbay mi doxna napp gi doxna cham gi doxna réew bu amul loolu réew mom existé wul ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade ñu né Macky Sall liggéey na tali yo xamné stade yo xamné train yo xamné ben bu né bayyi na fi ci bor ni président Malick Gakou doon wax say sept gi stade dinañ ko fay ba paré ñu surfacturer ko moy lu naron jar fuk ñu faylo ko sénégal ñen fuk xaaliss bi ñu koy dam diko duggal seni poste nit ñi bëgg ñu gëm lo ni Macky Sall amna bilan ñaata ndaw ñoo am liggéey so bëggee xam ndax bilan amna dit moy ñaata nit ñoo am xey ndax ko am xey moy yobbu dara kërëm waye ñu nax la dila tabax xal bo gisee mi ngi ray bopam pour paré BRT bi bala 4 avril pour né sénégalais gis ngeen lima liggéey limay laaj sénégalais moy ñaata sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi baykat yi est ce que tay mbay mi doxna ba ñom ñu yekko man de ma ngi won tourner ci monde rural bi waye lima fa fekk moy xif ak son ak ñak jiw ñak engrais bo baye ba pare do gis ko jaay wala ñeug bi ñ lay fay baxul napp kat yi bis bu ne ñu recevoir lane problème yoy mo am
marailleurs, transporteurs, artisans, amul ben secteur économique boy jël Sénégal ñu né dox na bilan nak fañ koy naté moy réew mi ndax kom kom gi redresser nañ ko réew bu la gëna bax kom kom mo la gëna bax réew bu la gëna néw kom kom mo la gëna sux Sénégal amul kom kom lolou moy bilan Macky Sall su doon nak laj na limi laj ba paré waye am dignité am lu muy set ak lu muy jom né ah comme wolu lañ ma jox ma rew joxat ma rew mi na xol nu may genné ti mu gëna rafété té duma fitnal rew mi non la gor di doxé waye bu ko mënul nak dinañ ko fi jëlé ci ni wala ci neulé ci ni wala ci ñëlé 11 mois mo fi déssé Macky Sall inshallah dina joggé ci bop rew mi na nax bopam nak di wër ñu koy dajalel ay nit xaaliss bu dul jeex ñu def ko ci muy feug deun ci election la ñu joggé yagul 47% la dem mbuxum na sacc nañu election bi bañ nañu waye 47% la am ci election bi ñu genn 46% bu ñu dématé election du am 30% waye da ko dul fekke sax da dul bok parce que mënul nek candidat constitution bi lerna bu ko xamé wa salam bu ko xamul nak lu ko mbir mi jaral nañu na nax bopam rek ndax aduna bi yep ñu xol li xew Sénégal fa ñoo ngi waxtaan ak aduna bi yep nak ndax dañ ko bayyi won mu fété bitim rew lu ne mu dem wax fa ñi ay terroriste lañu ñi dañoo contre occident ñi dañoo bëgg li waye fenn du be jaaw te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw na xam ni yooyu yëpp jeex na li muy def yëpp nax boppam la xam naa ni tourner tàggatoo lay def tourner tàggatoo lay def waaye février 2024 Macky Sall ne sera plus président de la République Sénégal bu soobee yàlla moo tax ma woowaat jeunesse boobu li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen projet bi ñu teg seen kanam moom la Macky Sall ne dina ko dakkal ndax dinañ ñàkk ful la ba Macky Sall dakkal ko ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii li wane ni daf koo bugg a dakkal te yéen la Macky Sall di xeex yéen jeunesse bi dara defalu ko jeunesse bi dara rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo taay naan day def ay déclaration yi ñàkk fay yoo xam ni kenn xamul nu mu doon lan la fi defal Sénégal yi jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal boo duggee ci dëkk yi seeram day daw jigéen ñi condition yi ñuy dund ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seen i poche di séddoo kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg yor réew mi ni ñu ko waree régle tey du ñu ragal waaye nekk ci tooxi doone rek ba pare ne kenn du ko wax te du ma dem sama yoon dinañu dem de bu soobee yàlla waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi révision yi révision ordinaire la waroon doon ñu waroon ko def ci juróom benni weer Macky Sall mooy moom mooy Sénégal quoi lu ko neex lay def nee na moom révision bi ci benn weer la koy def parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu parce que xam na ni ndaw ñi ànduñoog moom te ndaw ñi ñooy 65% de la population sénégalaise mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi jooga am 18 ans ñëpp naa fexe ba bu ñu bindu moo tax mu ne da koy def benn weer ci loo roon juróom benn weer kon jeunes yi yéen a war a porter combat bi ñu ànd ak yéen ñu xeex ko mu jeex nu mu métti nañ ko xeex benn yoon mu jeex ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi dinañ toogaat ay at di jooy suñuy gët rek la ñuy yor am na ko jox léegi exemple réew yooyu ñuy wax les pays de l' est ñoo gën a métti fi fuuf ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax daanaka xamuñu ko waaye georgien yi bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi ñoom ñëpp dañoo génn sotti nañ leen ndox bu tàng dóor nañ leen grenade lacrymogène waaye ñaari fan la ñu def gouvernement bi retiré projet de loi bi Macky Sall li muy jaay doole yépp
amul dispositif bu mëna tenir ñetti fanu manifestation fi Sénégal ñetti fan bu ko sénégalais génné manifester Macky Sall atanuko kon nak buki bu yabé waxamaane ci doxine nga la Macky Sall momul rewmi groupuscule bu ndaw bi mu andal momu ñu rewmi ndax tekké ñu tekketu ñu fi lu bari dé yalla xamnako motax ñu né nun dé li ci suñu walad nañ ko def wayé dañ koy and ak yeen askan wi lolou mo fi dess mu dess nak ñaari message yu mo bëgga adresser ben bi makoy wax magistrat yi gis na dembu sen président nan day def interview di wax ay wax man de man Ousmane Sonko dina continuer citer nommément magistrat bu fi def lu yoon mu tuddu ko ndax du ngeen yalla du ngeen yonent nit ngeen comme ñep dekk ak nit ñi askan yu mo leen di fay salaire da ngeen nek sen bulle fogg ni yeen ay nit exceptionnel ngeen quoi yeen magistrat mais nit ngeen bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul deug loi ne li la ngeen baye ko def li parce que dañ leen jox commande ba paré ne kenn du ci wax pourquoi du magistrat yépp nak mais magistrat bu fi deful nak sudul non ñu wax ko man ma tuddu Serigne Bassirou Gueye man ma tuddu Maxam Diallo man ma tuddu procureur bi dem tay lu mu tuddu sax may wax mu nan il faut du courage xawma lan ñak courage wessul raqatu gannaaw une fonction di tek nit loko ru tek bu xat wessul lolu Amadi Diouf man mako wax les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat te dinañ len yag indexer nak ku fi def ludul nonu ñu indexer la ku ko bëggul na nga téggu ci yoon def yoon ndax kenn ëppalé wul Sénégal fi kenn ëppalé wu fi sa morom da ngeen di def lo xamné seeni mbokk magistrat yépp nenañu li du yoon avocat yépp nenañ li du yoon professeur d'université yépp nenañ li du yoon ngeen top bëgg bëgg Macky Sall bëgg lor nit ñi ba faré né kenn du leen indexer Sénégal dafa di déwu jamm rek dé mais su doon yenen réew yi nit ñi rek lé won nañ ko nenen bu yagg sa su fi réew mi takké ay magistrat ko tal ci décision bu ñu jël té waruñu ko won jël même rapport Union européenne bi ci élection yi wax nako li xew 2022 ba ay bakkan rot ci su magistrat yi defoon seen liggéey bakkan du ci rot ñom ñoy ñan xana duñu nit ño xamne yena jangando fondo di lekkando defando lepp ñu bëgga tek seen bop lu kenn xamul parce que nenañu ñom dal amnañu ben prestige bo xamne lu leen neex ñu def nit ñi duñu ko nangu nak te bu ngeen bokké ci xex duñu and xex ak yeen bu ngeen jëlé parti di politique ñu face à face ak yeen xex ak yeen parce que mom leen rew mi fofu la Sénégal tollu ku bëgg jamm da ngay jammal ña ca dess jamm mënul nekk à sens unique bis bu ne ñu japp nit bu deful dara ben waye koy japp dor ko mandat dépôt dem tok kërëm mom ak njabotam di nan atayam di lekk ci bu jëlam lool fan lañ ko tek lool ban rapport lam ak magistrat il faut que ça s'arrête ñun ragaluñu len dé ta xam ngeen di ragaluñu len faaluñu len suñu respecter institution bi lañu respecter mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre bu ngeen ko deful ñu wax ko te ci réew mi ngeen dëkk ni ñun ñëpp di féliciter di encourager tous les magistrats qui résistent encore ndax bari na dernier mouvement bi tous les magistrats qui disent non ñom lañu jël yobbu sanni fu sore dem jël ño xamné ñëpp xam nañ seen jaar jaar ci magistrat yi ñi ñu yobul leen cour d'appel pour que décision bu amé en première instance ñom ñu mën ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel ñi ñu yobul leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mëna am li ñu bëgg parce que ñi fa néwon duñ ko nangu mais lo xamné dafa né fang sénégalais pang koy gis magistrat nak ngeen jéggal ma ci cadre waye magistrat bu fi dof lu Macky Sall day dem de jeexna 11 mois moko fi déssé su dé 500 000 ñuy yok ci sen salaire motax ngeen di jël ay décision yo xamné téggul fenn dama japp ni jaruko té ngeen moytu di lor nit ñi ndax ñi ngeen di lor dañoo am njabot ni yeen té sen njabot mo upp sen njabot ñom ndax dañoo am njabot ci dérèt waye am ay millions voire des milliers de personnes yu and ak ñom
yow nga tejju sa bureau tal sa clim ne ki dina ko téré nek candidat ki dina jël décision bi ba paré fogg ni dañ tok dila sétal du fi am dé ba tél len ko wax du fi am ñi may mujjé nak moy les forces de l'ordre Macky Sall jarul yanni yeen ñepp sénégalais ngeen ko ci gis mu sol tenium taxaw fi ngone da ngay dem gis ko li def stop nga duggal ko do xamé sax ni waji la nga yobale ko mune la man dé policier la wala gendarme la rew mi ñoko bok d'accord da ngeen def sen liguey d'accord vous appliquez des ordres mais que personne ne vous transforme en assassin vous n'êtes pas des assassins maintien de l'ordre lañ leen sante waye du tirer ci ay nit di leen ray bu leen ko nangu dara jaru ko ci aduna surtout ñi leen koy def lo ñom ñep ay milliardaires lañu yeen sen salaire 90 000 francs ñu dag leen ci 20 000 francs c'est pour la popote nga ñibé 70 000 francs ñu tek la ci all bi nan la doral sa frère doral sa sœur doral sa bay bu leen ko nangu Macky Sall jaru ko ñi mu and ak jaruñ ko kon ñu ngi leen di gëreum di leen sante assalamu alaykum merci et à bientôt.